ramadaanu saa yoo dikkatee indil nu ay yëg-yëg yu yees yaayaatu yaay ak ranjulaan ramadaanu saa boo nee sarax xol yépp féex yaa am njariñ ci sa biir la yàlla di nangu ñaan. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. ba tey noo ngi ci buntu al azkar ni ñu ko tàmbali woon démb ci kàddu laa ilaha illa allah, lenn ci ngëneelam yi nga xam ne alquran andi na ko. tey nag ñu bëgg a ñëw ci lenn ci ngëneelu kàddu googu ci li nga xam ne ñëw na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kàddu gu màgg gii di laa ilaha illallah danañ ko laaj ñu jëkk ñi, danañ ko laaj ñu mujj ñi yowmal qiyaam. amul kenn koo xam ne sa ndëggu dana jóge ci kanamu borom bi tabaraka wa taala lu dul ne danañ la laaj ñaari masala. bu jëkk bi mooy lu ngeen doon jaamu, bu ñaareel bi mooy lu ngeen tontu woon yonent yi yàlla yónni woon. tontu laaj bu jëkk bi mi ngi ci dëggal kàddug la ilaha illallah, ci xam ko, xam lu mu ëmb, saxal ko, jëfe ko. tontu ñaareel li mi ngi ci nga dëggal anna muhammadan rasulullah, ci xam ko, saxal ko, wammatul ko, topp ko. ngëneeli kàddug la ilaha illallah mu ne su ko takk, waaye danañ ci tudd rek lenn ci li nga xam ne rot na ci xadis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci kàddu googu. moom mooy ngën ji jëf, mboolem lu ñuy jëf la ca gën mooy kàddu googu, te mu ci gën a bari itam luñ koy ful. boo ko waxee day tolloog goreel ab jaam, te itam day nekk kaaraange ci seytaane ci ki ko wax. dikk na ci Buxaari yoog Muslim jële ci Abi Hurayra radiallahu anhu mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko wax laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ci bis téeméeri yoon dana am ci tuyaabalu tolloog ku goreel fukki jaam. dañ ko bindal téeméeri yiw, téeméeri xasanaat, danañ ko faral itam téeméeri ay ñaawteef, ay sayiat. te amul kenn koo xam ne dikk nga lu gën li mu dikke lu dul koo xam ne def na lu ëpp li mu def ci kàddu googu. ba tey kàddu googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo gën ci mbooleem loo xam ne ab yonent mas na ko wax. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne li gën ci loo xam ne man wax naa ko maag yonent yi ma jiitu woon mooy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. moom kàddu googu di laa ilaha illa allah dana diisal balance yi jullit bi bu ëllëgee yowmal xiyaam. dikk na ci hadiisu Abdullah ibnu amr ibnu al-As radiyallahu anhuma jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ëllëg yowmal xiyaam dinañ andi benn waay ci sama xeet, andi ko ci kanamu bindeef yépp, génneel ko loo ramat juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay registre, muy ay téere yoo xam ne dañ cee bind ay jëfam. benn bu ca nekk toll na ne boo xoolee fa sa bët di yam. suñ boroom tabaaraka wa taala ne ko ndax lii ne ci téere yi da nga ci weddi dara, mu ne wallaay déedéet. ñu ne ko ndax am nga wenn lay wala ngant wala boog aw yiw lu baax, mu tiit lool ne déedéet. ñu ne ko ah kay am nga fi benn xasana
wenn yiw te fii tey kenn du fi tooñ kenn ñu daal koy génneel loo xam ne day tolloog aw carte benn bitaaxa benn këyit bu ndaw ñu bind ci ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mu ne yow sama borom këyit su ndaw sii naka lay def ak téere yu mag yi suñu borom ne ko tey kenn du la tooñ ñu daal di jël téereem yu bari yooyu ñu ko bindal jëfam yi teg ko ci benn plateau balance jël këyit wu ndaw woowu nga xam ne ci lañ bind laa ilaha illallah teg ko ci plateau bi ci des mu daal koy wat gisu kon kàddug laa ilaha illallah wat na mboolem téere yooyu ñu ko bindaloon ay jëfam te jëfe yépp nekkul yu rafet waaye kàddug laa ilaha illallah gi wat na ko kàddu googu mooy kàddu goo xam ne diggante ak suñu borom tabaraka wa taala amul kiiraay day bëtt kiiraay yi ba egg ci suñu borom tabaraka wa taala jële nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ab jaam du wax laa ilaha illallah ànd ak mu sell lool ci xolam lu dul ne ubbil nañ ko bunti asamaan yi ba mu yegg aras bu fekkee moom koy wax mi ngi wattandi ko bàkkaar yu mag yi moom kàddug laa ilaha illallah mu gën a kawe ci shu'abul iman muy xaaji ngëm yàlla ay xaaj yu bari la mat na juróom-ñaar fukk ak lu topp waaye bi ci gën a kawe mooy laa ilaha illallah bi ci gën a suufe mooy fekk luy lore ci kaw yoon nga randale ko wala nga fekk lor ja bu dem pax la nga suul ko bu dee xeer la wala ak weñ la gu mën a jaam nit mën a gaañ nit nga toppale ko loolu ci xaaji ngëm yàlla la bokk mooy kàddu goo xam ne itam ku ko wax te mu sell ci sab xol dara raxu ko da nga nekk bokk ci ñi gën a yeyoo ram moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yowmal qiyaam jële nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ne laajoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kan ci nit ñi muy gën a texe ci sam rom mu yowmal qiyaam mu ne ko moom yonent bi ne ko jàppoon naa ne day lii nga ma laaj kenn du ma ko laaj kenn du la jiituñ ci nga laaj ma ko ndax li ma gis nga xër ko ci xadis waaye ki gën a yeyoo ci nit ñi gën a texe ci nit ñi sama ram mu yowmal qiyaam mooy ko wax laa ilaha illallah mu sell ci ab xolam sell ci bakkanam kon nag mbokk yi kàddu googu di laa ilaha illallah nañu ko dëggal ndax yi ñu wax yépp nag bala cee kenn mën a jariñu day fekk nga dëggal ko it saxal ko doo ko mën a def te xamoo ko moom la borom bi ne illa man shahida bil haqq wa hum ya'lamun ki nga xam ne seede na kàddu dëgg gii di laa ilaha illallah waaye mu xam li muy tekki dëgg borom bi ne fa'lam annahu laa ilaha illallah laa ilaha illallah ñi koy wax bari na lool waaye ñi dégg maanaam mi dëgg xam ko moom ñu néew lañ ñi ko déggit fas ko di ko jëfe itam gën a tee néew kon nag yàlla nu yàlla suñu borom tabaraka wa taala boole ci ñiy dégg kàddu gi te di ko fas te di ko jëfe wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain sayo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaayaatu yaay ak raññulaan ramadaanu saabone sarax xol yépp féex yaa am njariñ ci sa biir la yàlla di nang